ngeen continuer di woote sénégalais yi ngeen continuer di woote résistance bi sénégalais yi nañu génn ñi ànd ak Ousmane Sonko nañu génn parce que ñoom waa nguur bi ñu ngi jël état de santé de Ousmane Sonko yaa ngi damaa dem uti benn li may téye sama karaw bi rek pour ma mën a toog ma toroxal seytaane yi may dem ma 2 minutes 1 second ma jël attrape sama fiche partagez le lien s'il vous plaît ngeen partagez ma au maximum yéen a nga understand ñi toroxal seytaane bi duñ leen di toroxale mooy maanaam bu ñu taalee ngeen ñëw ngeen partagé au maximum yéen a nga understand ñoom loolu da leen di métti sama page bi ñu ngi xeex ak moom depuis keroog gis ngeen ko depuis laaj bële ma defoon ci weekend bële passé mais man du ma bàyyi parce que man yooyu kiiwuma du loolu moo may ébranlé man loolu yëngaluma le président Ousmane Sonko mi ngi sant képp koo xamante ne que ne kulli sénégalais boo xamante ne que ne yaa ngi xëy di ko nemmeeku di xool Abdou Bidia bi merci beaucoup bon appétit di xool ci lu mu nekk Amadou Sène merci beaucoup Lala Aïssa Thiaw merci ah nee na ma ngi leen di remercier di leen jaajëfal di leen naan combat bi ba mu yolom parce que moment bii léegi la c'est pas dans 1 mois wala 2 mois wala 3 mois parce que fu mu nekk de ci préparation élection yi la ñu war a jëm te fu mu nekk ni ñu ma bokkal parti bi di waa parti Pastef ñoom ñi ngi jéem a xool fan ba recours yi nga xamante ne que ne yoon may na leen ko pour ñu jaar foofu ñu ngi fay jaar ñoom pour jéem a valoir à leur droit ñu mun leen delloo leur droit delloo leen seen parti Pastef delloo leen seen leader bi avec ce parti en même temps libérer aussi en même temps suñu détenus politiques yi nekk ci biir kaso bi gars yi détenus yi tamit nekk fële ci biir kaso bi yóbbante nañ ma tamit ci kaw askan bi askanu Sénégal les jeunes là yéen ñii di yuuxu de gauche à droite Sonko namoon nañ la ok seen frère yi tamit nekk ci biir kaso bi nee nañ bu leen fàttee def leen luy tax ñi libéré leen ndaxte fu ñu nekk ni sonn nañ tàngoor bi yooyu feebar yi infection yi bëri boo xamante ne ci biir kaso yi fu mu nekk nii ñi ngi feebar les uns et les autres ñi ngi ci feebar ngeen yëg ko ngeen bañ koo yëg ñi ngi ci ay situation yi métti boo xamante ni ñenn ñi sax jëlee nañ ci sax ay feebar gis ngeen fan yële ñu wane fi suñu benn sœur boo xamante ni que ni ci biir kaso bi la jëlee laago fa la jëlee foofu la paralysé de loxo ak tànk yéen a ngi dëgg donc am na ñoo xamante ne ñu ngi foofu dañoo amee tànk dañoo jëkki saay rek am lu leen ñiy xasanu nii xasan boobu moo dem ba seen tànk yi comprendre tuñu xaar leen kii nekk ci biir page bi nii ah doomaraam yi di ñëw di bind di grand n'importe quoi bu leen dee affiché ci biir page bi fii bu ñu fi duggee rek man dama leen di bloqué ñu avancé pour muy clair gars yi partagé leen sa direct ngir yàlla yonante bi partagé leen patriotes yi partagé leen parce que gis ngeen combat bi ah day gën a ñëw tar te waa APR yi ils ont compris ce qui se passe actuellement Mariama Anne nuy naa la bu bëre sister gars yi nekkuñu sa di pomper des cœurs live bi daa fusé wu xaar leen ma dugal cœur yi tuuti mi ngi ci biir page bi man mii ma dugal cœur comme ñu nekk ci kaw yéen a ngi toog foofu rek di seetaan amul benn problème toog leen ci kaw ngeen seetaan man ma dugal cœur tuuti sécuriser sama live bi parce que le direct est figé xaw ma ndax xaaral ma génn sama dem ma xool est-ce que dugal nañu ko ci kii bi est-ce que ils l'ont pas mis dans la case vite fait ma dugg ci paramètres yi rek laay dugg nii ma xool vite fait ma génnaat
ñu ko dugalee tam waaw xamoon naa ko man loolu daf maa fragé ñente gars yi dugal nañ live bi ci biiru case bi signalé nañ live bi dugal nañ ko ci biir case bi léegi nag yéen a may jàppale ngeen dugalal ma kër yi ngeen tapoter écran bi ku ci nekk nga def ko pendant 2 minutes rek kër yi gën a yéeg rek ngeen dugal kër yi tamit ci commentaire yi mu yéeg ngeen bind free les détenus politiques free le président Ousmane Sonko free les détenus politiques free le Ousmane Sonko ngeen dugalal ma kër yi tapotal leen ma kër yi ngir yàlla yonante bi man mii ma tapoté 1 second ma def ko tamit lii de man xaw ma nan la ñuy mën a xeexee ak lii sorry man mii ma dugal kër tuuti ma jël page bi oh yonga li combat bii na yere ba tas ma dugal kër yi tuuti benn quelques secondes rek laa jël ma dugal kër yi comme ça ma ñëw ñu continuer di dëgg thank you yéen ñi nekk di dugal kër yi merci beaucoup ci kër yi free les détenus politiques ngeen def ci ay kër Mariama Anne boo leen defee free les détenus politiques free le président Ousmane Sonko def leen ci ay kër comme ça Facebook gis kër yi comme ñoom signalé nañ affaire bi bu Facebook dugal ko ci biir case bi comme ça Facebook mun a bàyyi live bi mu xaw a yéeg tuuti parce que dañ koo bloqué nañ live bi te nombre de partage bi tamit xaar leen ma ngi defaat nii du gàtt nombre de partage yi tamit demul 36 partage baaxut moo tey bi ñu signalé live bi Facebook dugal ko ci case bi Léa Diédhiou merci beaucoup Sassou Thiam merci beaucoup Mariama Anne merci Thierno Cissé merci beaucoup nombre de partage yi baaxuñu vous êtes nombre de 400 à la barre may am 36 partage loolu moo dul right bi loolu moo tax gars yi ñiy dugal suñu live bi ci biir case bi doo ko mën a récupérer ngir yàlla gënante bi vous jouez le jeu ñaan naa leen ko fu jëmu Rasulullah ci jëmu le président Ousmane Sonko fu mu tëdd sénégalais yi man fii amu fi ñaar dërëm boo xamante ne Facebook dafa koy jox awma ci bu ma ci amee ñaari dërëm bu gën a tuuti yàlla nañ ma ko jëndal juróom-ñaari perakaal ñu suulee ma ko amu ci dërëm boo xamante ne que ne man dama ko ciy am li may def nii dama koy def ci xoolal c'est de la bénévolat laa koy def te yàlla tax awma ci ñaar dërëm xanaa ñi nekk ci YouTube ñooy dagg sama live yi yóbbu ko ci YouTube di ci am seen dara di ko yóbbul seen njaboot yi dem di ci jàppale seen njaboot yi man ñaar dërëm ba gën a tuuti sax awma ko ci am na ñoo xamante ne sax dañoo fay droit d'abonnement yaa ngi dëgg pendant 3 mois la ñu fay abonnement boobu Facebook baa ngi noonu la yónnee ma notification nee na naa ko yónnee sama numéro de compte personnel pour mu versel ma ci xaw ma combien de dollars damaa bañ pour mu am sama filiation bancaire pour jox ko moo tax xaalis boobu sax ba léegi jël ma ko ci loxo Facebook mun naa leen woon fii email bi ma Facebook yónnee pour ne ma naa jël xaalis boobu ci ay nit yi fay ay abonnement pour di seetaan samay live jël ma xaalis bi je ne sais pas combien de dollars xaw ma combien de dollars xaw ma 112 dollars xaw ma combien de dollars jël ma ko ba tey fi ma toog nii parce que man maa mag loolu mais bu ñu leen di naan partager leen waxuñu leen ko parce que boo leen ma partager leen man dama cee am dara wala waree ba non nga laay ba pare nga am ci 40 000 vues te yaay amoo sa 40 partage wala amoo 400 partage amul sens mec c'est sul man j'aurais préféré sax ma am 400 partage am 400 vues yéen a ngi dëgg ak 400 commentaires damay xam ne que c'est équitable mais am 40 000 70 000 vues doo am sa 300 partage wala 400 partage dak loolu mec c'est sul that's not normal saay baa ngi nii commencé guma jël nañ live bi signalé nañ ko dugal nañ ko ci biir case bi Facebook nee na ko coppet jël nañ ko jox nañ ko seen Facebook mu dugal ko ci biir case bi léegi nag pour mun koo génnee ci biir case bi yéen ci war a mën a jouer le jeu fu ñu war a avancer duñ fa avancer dañuy taxaw à chaque fois di leen répéter la même chose di leen répéter ne leen jouer le jeu boo leen bëggee le président Ousmane Sonko fan ngeen di mën a dem yan plateforme ngeen di xaar ñu ne leen le président Ousmane Sonko plateforme Walfadjri ñoom dañuy liggéey ci kaw le président Ousmane Sonko de business lañ ko defee de da leen di apporter des vues te vues yooyu ñoom dañ ciy encaissé plateforme télé yi ngeen di gis noonu yépp ñu ngi encaissé xaalis ci kaw le président Ousmane Sonko xaalis bu 7-8 lañ ciy am le nombre de vues boobu c'est des pages boo xamante ne que c'est des pages yoo xamante ne que ils sont monétisés donc chaque fois bu ñuy wax ci Ousmane Sonko affaire yooyu ak publicité yi fay jaar ils gagnent de l'argent ñun kan moo ñuy fay kenn fayu ñu amuñu dara li ñuy def nii c'est de la bénévolat
côté patriotisme bi lañu bëgg taw defar ci ba mu kii c'est aussi simple que ça da ngay ree ba tas combat bi président Ousmane Sonko de yaakaar na sénégalais yi de mais man sénégalais moom da ngay ree ba tas sénégalais daal mi ngi noonu daal ku nekk yaa xam li nga bëgg sa biir xol na la ko yàlla defal parce que combat bi yéene bu baax bi rek moo ko fu mun a mattal voilà yéene bi na jóge ci biir xol yi moo ko mun a mattal. Donc di remercier les quelques personnes yi partagé direct bi di leen jaajëfal encore les presque 400 personnes yi nekk à la barre ku ci nekk boo mënee partage si moo mënee am sa même mu doon 200 partage au maximum man je serai content damay naa nekk ne j'ai atteint mon objectif. même bu dee après ça awma ci vue sa nombre de vues sa ma am nombre de partage rek man damay naan combat bi gagné naa ko donc vous partagez ça fera plaisir ñi nekk ci kaw nii ma leen di seen mun naa leen wàccee nii ma génnee seen tur yi di leen wane fii benn par benn yéen ñi nekk ci kaw boo leen wàccoon fii ci biir live bi rek les 160 là boo leen wàccoon ci biir live bi léegi ñu matal nombre de 300 personnes à la barre 500 personnes la ñuy am à la barre donc 500 personnes à la barre boobu buñ ko amee xam nga ñi am même bu doon 350 partage Facebook day bàyyi live bi mu jàll mais nii non du lii mooy combat bi te lii mooy combat bi te le président Ousmane Sonko wax dëgg yàlla du nii lay gagné ni ngeen bëggee affaire bi ñu gagné ko du noonu lay demee parce que nee naa leen jongante bu mag bi la ñu nekk nii dernière ligne bi foofu la ñu nekk nii foofu lañu commencé nii direction boobu la ñuy jël président Ousmane Sonko mi ngi tëdd ci hôpital bi c'est vrai que ni mi ngi récupéré ndànk-ndànk te di ko ñaanal yàlla na ko yàlla gën a fëgg boppam mu jóg ci jàmm ak salaam te li ma ko ñaanaloon la fois dernière laa koy ñaanal encore tey bépp loo xamante ne que ne ci grève de la faim bi loo xamante ne que ne war na koo mën a bàyyi war na koo mën a indil ay séquelles rek ci yaram bi rek yàlla na ko yàlla raxas ba mu set bépp séquelle bu mu war a bu mu war a mën a am rek yàlla na ko yàlla balayee ba mu set wicc waaw mu comment dire mu fekk si ñu ci jàmm ak salaam yàlla bu mu bàyyi grève de la faim bi bu mu bàyyi benn séquelle ci yaramam man loolu laa koy ñaanal mu dellu soit encore ci géew bi en pleine forme mais loolu pour mu mën a am yéen patriotes yi yéen Amazone yi yéen sympathisants yi yéen militants yi moo xam militant yi góor ñi ak yi jigéen ñi yéen a war a jóg yéen ñooñu di sonkoriser un peu partout Sonko namoon nañ la de gauche Sonko namoon nañ la de droite Sonko namoon nañ la partout yéen le combat là yéen a ko war a mun a porter te mu bañ a doon rek ay namoon nañ la descendre sur le terrain te ngeen wane tamit li ngeen bëgg ngeen wane que ne daf leen ñor te nu mu leen ñoree noonu la nekkee seen biir xol te da ngeen bëgg tamit mu nekkee noonu tamit xam nga sur le terrain le président Ousmane Sonko ñu libéré ko waaw dañ koo war a libéré fi mu nekk noonu c'est pas sa place te foofu musuta nekk place am te du musa nekk place am foofu place ñooñu ñëpp xam nañ leen te ràññee nañ leen non d'autres politique là ñi nekk ci biiru kaso yi di souffrir le martyre di dund lu métti actuellement lu lekk bu baax bi du tëdd bu baax bi du dara am na ñoo xamante ne sax bu ñu feebaree kaso yi amuñu benn garab boo xamante ne bu ñuy proposer détenu yi paracétamol lañ leen di jox sa paracétamol amul leneen liñ leen di jox pour ñu mën laa jël sa en charge génnee la en dehors de l'infirmerie de prison yóbbu la ci yeneen hôpital yi ci biti pour ñu dem ñu saytu la problème c'est tout à fait un problème il faut que sa état bi egg ci yenn il faut que sa santé bi dégradation de ta santé egg ci yenn stade yi pour ñu mën laa génnee en dehors de ces prisons là te foofu il faut que tamit le ministre ma Ismaïla Madior maa mun a duxul kooku fen rek la mun kooku daf maa yéem Eva Fatim Mbaye merci nuy naa la Aïssatou Koli ni saafi kooku daf maa yéem Ismaïla Madior man daf maa dépassé man kaa la ma def dama koy xool ba si yàgg bay naa non kii du ma déggoon ñi ko doon tagg bi ko Macky Sall soogee fal en tant que ministre de la justice
ma dëgg gars yi liñ doon wax ci différentes plateaux de télé pour bañ a defaral fii ay plateau de télé ay promotion ok liñ doon wax ci moom ni mu nekkee woon ci biir université ak ñu ko ñëpp xamal dàmbooj bi ma dëggee mu wax ci moom dama nee ne que ne kii de waroon mën a xam naa ne am na bii éthique ak morale boo xamante ni moom du nangu Christelle xaaral ma génnee la fii te bani Thierno.com maa lay génnee fii voilà va jouer ailleurs tey caaxaanoo ma nee naa leen caaxaanoo ma ñëwuma fii pour ñëw pour jouer des caaxaan pour muy clair Sassou Thiam merci beaucoup pompez-moi des cœurs Ismaïla Madior man bi ma dëggee ñiy def biographie ñiy wax ci Ismaïla Madior tout son parcours là ñiy wax ci biographie am et cetera fi mu jaar ak fi mu jaar lu mu def ak lu mu def par rapport et tout après ma ñëw ma gis c'est Ismaïla Madior nag d'aujourd'hui Ismaïla Madior biñ ma tàgg bi muy soog a doon ministre de la justice ak le Ismaïla Madior d'aujourd'hui man bi muy gis ci kanam les écrans Ismaïla Madior bi ma gisoon la semaine dernière mu dem ci Jeune Afrique dem bi fa wax les Ismaïla Madior bi may gis ci kanam écran yi les Ismaïla Madior yi may gis actuellement man dama nee que est-ce que c'est le même Ismaïla Madior est-ce que le gars n'est pas clowné est-ce qu'il n'est pas clowné par hasard ñu fàtte clownam quelque part le gars là dafa mel ni am na lu ko dugg de Ismaïla Madior détenu yi nekk ci biir prison yi sonn nañ sonn boo xamante ni nekk nañ ci état de délabrement boo xamante ni état bu bon boo xamante ni leur santé et cetera et tout am des différentes pathologies yoo xamante ne ñu ngi koy développé ci biir prison yi bon yooyu ngeen am ci biir Sénégal xaw ma nan lañ koy waxee la gaal mooy maanaam les plaques là c'est à gogo fetti matt kafaar suuri raa yéen a ngi dëgg jaare hépatite tuberculose loo xalaat rek temesta bi hépatite bi sax lépp fa am hépatite A bi hépatite B bi sax am na fa sida baa nga ci biir prison bi billaa wallahi taala li ma leen di wax nii xaaral yow gaa xaaral ma téegal sa ndey ci biti may leen ma prison Sénégal bépp xeetu pathologie feebar boo leen xalaat rek mi ngi ci biir prison Sénégal yooyu moo xam tuberculose bi la moo xam hépatite A bi la B bi moo xam hépatite moo xam kii bi la nu mu tuddati moo xam sida bi la moo xam infection yi la am na ñoo xamante ne que ne souffre même d'infection rénale bi nga xamante ne foofu seen tànk yi day néewi dañuy am problème pour saw façon infection bi la xalaat boo xalaat rek mi ngi ci biir prison boobu ñii dañuy def ay plaque ñii def varicelle bi loo xalaat rek ci feebar bi ngi foofu am na ñoo xamante ne que ni dañoo am problème de tétanos la ñu am dañuy seen tànk yi ñii seen tànk yi dafa am ay plaque yooyu dem na ba muy sotti ay ndox fu ñu toog seen tànk yi day def ay ndox di sol ndox am na ñoo xamante ne dañ ci jëlee ay feebar ñuy néewi façon feebar bu nekk moo am ci biir kaso bi au lieu que ngay toog yow en tant que ministre de la justice nga jël sa lépp wéer ko ci benn détenu boo xamante ni que ne benn nit boo xamante ni que ne Ousmane la tudd sant Sonko yaa ngi dëgg il est temps nga dem ngeen dem xool doomi jàmbur yi ngeen jël noonu surchargé leen comme c'est pas possible même ay mango même li ay fruits bu am na tegle ni ngeen leen teglee rek ci biir damb sax boo moytulee li ci bëri di nga ko sandi boo eggee à destination li ci bëri damba bi boo ko ubbee boo ko firee nga sotti fruit di nga am lu bëri li ngay sandi mooy bëri li ngay war a ñëw récupérer waxatuma la ay doomi aadama ñu jël leen tegle leen ci biir prison yi les uns sur les autres kaso yi fees nañ del chambre yi waroon a jël ay 40 personnes ñu def ko plus de 300 personnes chambre yi waroon a jël 50 personnes ñu jël ko def ko ay 400 personnes gars yi du ñuy nooy heure tëdd bu jotee dégg naa guddi bi ñiy xëm gars yi dañuy daanu di xëm xale yi di daanu di xëm désolé gars yi dañuy daanu di xëm du man maa ko wax seeni garde pénitentiaire yi fa nekk moo ko wax
mu ne faa da ngeen di wax mais da ngeen di fàtte dinaa la jox situation xale yi li ñuy dund ci kaso bi métti na lool te man je ne suis pas d'accord sama liggéey la nag pour xool pour di leen surveiller mu ne mais xale yi li ñu nekkee ci biir prison bi mu ne ma man neexuma tey neexuma ëllëg ndaxte moom mi ci boppam moom waa ji nee na am na ay xale yoo xamante ne moom moo jël ay numéro téléphone seen mbokk yi dem wëri seen mbokk yi xamal seen mbokk yi que ne seen doom yi wala seen mbokk yi seen tel mbokk ñu ngi ci prison nangam kaay la ngeen ñoo seet leen te dañoo feebar actuellement. infirmerie bi ñu leen fa yóbbee ay paracétamol lañ leen di bindal bi ñu leen bindalee paracétamol ñu tëral leen foofu quelques minutes ba mu xaw a kii ñu yëkkati leen avec une tonalité avec benn ton boo xamante ne benn arrogance benn wax boo xamante ni bu ñuy wax ak ñoom mel ni kuy wax ak ay xaj. delloo leen dem sandi leen ci néeg boobu nga xamante ni que ni il n'est pas assez aéré ventilation bi baaxul le système de ventilation bi baaxul toilette bi ça laissé à désirer ñu nekk di dund lu méttee ñi ci bëri ci ñoom feebar ba ci biir prison bi lañ ko jëlee contagion bi ils ont été contaminés dans la prison ko am tuberculose nga boole ko ak ñi amul tuberculose ñi am hépatite nga boole leen ak ñi amul hépatite ko am sida nga jël ko boole ko ak ñi amul sida loolu il faut nga taxaw ci loolu Ismaïla Madior Ousmane Sonko du combat bi Pastef n'est pas le combat yow sa combat mooy maanaam les détenus là et les prisons différentes prisons yi ngeen yore ci biir Sénégal ngeen jël ay doomi aadama yi sànni leen ci biir prison yooyu dans une situation inhumaine xaj yi sa fii ñii élevage de xaj yi am fii biir Europe sax moo gën a set di ki yéen fi ngeen dugal noonu xale yooyu ils sont en train de souffrir et comment dire ce message là que je suis en train de passer ne vient pas des détenus eux-mêmes ça vient des gardes pénitentiaires yi nga xamante ne ñoo pénitentiaires yi nekk ci biir kaso bi ñoo xamante ne que gis nañu que ni la situation de ces jeunes là c'est pas normal c'est anormal te ñii di dugg kaso di génn tamit boo leen génnee arrêté dinaa nekk ni man moom dama nekkoon ci condition bu baax naa nekkoon ci chambre bu baax lañ ma jox ci nangam parce que tant que vous faites passer te loolu tamit waa ji wax na ma ko détenus yi nga xamante ne que ne ils ont été favorisés ñu may leen ñu nekk ci ay chambre yi xaw a tane ñoom bu ñu génnee ils devaient pas se comporter yaa ngi dëgg égoïste am comportement boo égoïste xalaata leur confort qu'ils avaient eu dans leur milieu incarcéral ba ñu fàttee yeneen xale yi fa nekk déedéet y a pas de chambre confortable y a pas de lit confortable bàyyi leen di rafetal kaso amul lal bu rafet amul néeg bu rafet amul confort tant que yeneen koy toog ñooñu noonu ñuy bàyyi ñuy génn ñoo toog man maa ngi sant yàlla fi ma nekkoon nangam sama néeg bi nii sama lal ba naa sama lële naa yéen ngi sonnal ñi nga xamante ne que ñu ngi ne parce que ñeneen ñi nga xamante ne que ne sont pas dans ces mêmes privilèges là yéen bi ngeen am noonu ils sont en train de souffrir le martyre ñi ngi ne leen attraper ay infection ñii dañoo am ay problèmes pulmonaires ay problèmes respiratoires la ñenn ñi di am ñenn daanu di xëm bu ñu tëjee léegi guddi bi ñiy daanu di xëm ñoo gën a bëri bëccëg bi nii dans la journée nii comme promenade am na dañ leen di génnee ñiy dem di promenade day xaw a tane mais guddi bi dëgg naa guddi bi chaque minute surtout ak tàngoor bi nii ak nawet bi chaque minute il faut xale yi dóor ci bunte bi pour ñu woote au secours pour garde yi ñëw ñu ubbil leen pour aérer tuuti génnee nit ñi tuuti teg leen ci couloir bi pour mun a secourir ki nga xamante ne ñoom ñoo xam ci biir da ngay gis ku njëkk saa yi mën a gëlëb am na ñoo xamante ne ils restent debout du ñuy nelaw dañuy taxaw wéeru contre mur bi wala mu am li ñu takk ci ay affaire sur le toit loolu noonu mooy wàcca loolu la ñuy jàppandi ci seen ñaari bras yi pour mun a taxaw wéeru am na ñoo xamante ne dañuy jonkon ba pare plier lem jël seen ñaari pooj yi tànte ko kole ko ensemble jël seen bopp bi teg ko seen kaw zone bi pour mun a nelaw balaa ñuy yeewu la fajar bi seen tànk bi nii lay toll deret bi duy circuler bu ñu bëggee jóg dañuy daanu gëlëm am na ñoo xamante ne dañuy toog ba ci yàgg rek dañuy bloqué wu crampe yi en pagaille crampe en pagaille ci biir prison bi parce que les gens y a pas de mouvement air bi mënul circuler air amut
fa la air yi di jaar des gens entassés comme des sardines même sardines yi sax am na sa espace bu ñu leen bàyyi pour ñu mën a ciy def ay ndox wala huile Ismaïla Madior jël jëmeñam boobu jël bëtam yooyu mu koy kamaj mel ni lampe buy waaj a verrouillé yow aj ko ci Ousmane Sonko ak Pastef ak ñi ànd ak Ousmane Sonko xale yi nekk ci prison bi ñooñu ñu ngi nele dee la ñu gën a jege di ki dund waxul ci ñooñu doxul ci ñooñu nekkul di lijjante position ñooñu jël obsédé wu ci Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko mel ni que ni moom Ousmane Sonko dafa am lu mu ko lekkal wala mu am lu mu ko naanal Ousmane lan la lekkal wala lan la naanal ci kaw suuf ah le président Ousmane Sonko bi nga hôpital gaay te waa APR yi balaa maa dugg sa ci waa APR yi waa Pastef yi Ismaïla Madior kaso bi nga xamante ne que mooy Rebeuss waaw Rebeuss moom laa bind kaso bi nga xamante ne que mooy Rebeuss demal nga lijjante le nombre de détenus yi nekk biir Rebeuss yi nga xamante ne que ils ont des problèmes te camp pénal tamit camp pénal fu ñuy tëjee tamit jigéen ñi nga xool le médecin bi nga xamante ne moo nekk camp pénal turam neexut de médecin bi nekk au niveau de camp pénal infirmerie ba camp pénal bi ah kooku tamit turam neexut détenu yi jigéen yi tamit waxuñu lu rafet ci moom ndaxte dans ces prisons là amul benn prison boo xamante ni que ni dinga fa dem doo fa fekk genre nit ñi mel noonu am na ay nit yoo xamante ne seen frustration de vie dañ koy bëgg a wàccee ci ay nit yoo xamante ne defuñu leen dara te ñooñu infirmier boobu nekk au niveau de l'infirmerie au niveau de camp pénal fu jigéen ñi fu ñuy tëjee jigéen ñi xamal leen ne que ni na xam ni que ni jigéen ñi yooyu ñi indi noonu ñoo teg ko foofu ñoo tëj leen foofu ci camp pénal bi ok ñi ci bëri ci ñoom defuñu dara sàccuñu lebuñu triyandewuñu kenn lu dul xeex jóg di xeex seen ak seen yelleef wone seen appartenance politique moo waral ñu arrêté leen yóbbu leen foofu duñu ay bandi duñu ay caga duñu ay vagabond duñu ay psychopathe duñu ay criminel duñu ay dara ay simple sénégalais yi doon xëy la di gontu bu gis benn leader politique bëggal ko seen bopp bëgg projet leader politique boobu ñu ànd ci ak moom di ko ci défendre di ko ci jàppale guddeeg bëccëg moo leen ubbil buntu prison boobu